man bu ma sañoon sax Modou Lo du ma sori ci ay waxam parce que ñaar dafa am Biram Ñing mi nga xam ne daanaka lépp ci moom lay sottee bi mu nee Tapha Tine bokkut ci suñu programme boobu ak léegi bi mu ko waxee booba sax Modou Lo jëlagul roi bi mu wax na loolu. Ibou Diouf maagam la maag moom ñu xamante nañu ñoo bokkoon def équipe nationale pendant 5 ans moom wax na loolu nee na Tapha Tine bokkut ci seen programme. Modou Lo ci boppam xamal la ba ne moom it bokkut ci moom boolewul Tapha Tine ci programme kon Tapha Tine itam dafa mënul woon a wax ne bugguma bëre ak Modou Lo mais parce que mënu koo wax parce que mais xam na ne waajib du bëre ak moom. Modou Lo du bëre ak non Modou Lo déedéet. ay bokk ngeen wala da ngeen a bokk leen. bokkunu dara xanaa làmb ji dong la nu bokk. ba nu jógee bi nu jógee ci Adama ak Awa ba léegi bokkunu leneen. bokk leen sëriñ. déggoo ma ci Adama ak Awa ban ci jógee ba tey bokkunu leneen. yow kon lan moo tax Modou Lo bëggul bëre. ah mais Modou Lo dafa xam nga kenn ku ne da nga am programme li la arrangé Modou Lo xëy na li muy bëre ak Tapha Tine di bëre déggoo wut seen bëre déggoo wut. waaye bu fekkoon ne li mu wax dëgg la ci moom Tapha Tine moo gën a neex a daan ci làmb ji su doon dëgg ci moom kon mu jël ko fa lu tax Tapha Tine gën fee neex a daan mu bàyyi